rek la nekk yor xalimaam di dimbali bu mag ñëwee xëy si ko bu ndaw ñëwee xëy si kooku mooy sëñ Maam Cheikh Ndiaye borom lan waar kii mooy borom lan waar borom leer bu mag ñëwee xëy si ko bu ndaw ñëwee xëy si ko mu dimbali muy sayxun karim sayxun karim sayxun saalihun la maama mi nekkoon rek mu nekk ba jàng jotee jàng ba waaye di dimbalee sell sayxun xaalisun di asgor di nit ku baax di dimbalee di doomi ndey dëkk sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaara boo saa ngi nii di yéwén lu mu am ci jaam ñi la jëm dencoo dërëm di dexen sëñ Cheikhouna ci kanam bu fekkee say jamono booy ba mu jàpp te mooy mu dëgër da lay digal yaa rafetu jub yaa dis góor te yaa ami may barkeel nga seen li cosaan sëñ Maam Cheikh mu taxu nag jëmm ju baax mooy borom jaara bi sëñ Cheikhouna Ndiaye borom jaara bi doomi ndeyam gor si muy xaritam di doomi ndeyam mu nekk fii ci Ndakaaru di dimbali